ni nag moom mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké defoon na ab daal déclaration wala boog ci déclaration jël nañ ci kàddu yoo xam ni lu ñu war a jël la muy fexe ba génne politique bi tàqali ko ak suñ tarixa yi ñu nekk nga xam ne kenn ku ci nekk daal la nga gëm da nga koy gëm ba pare ne ci politique bi yem ci kepp Alaaji Moodu ndax responsabilité moom képp kuñ ko dénkit la Serigne Touba waxoon balaw bi Fall rek moo ci am ba mu ko waxee ne ko dama bëgg nga dénk ma mu ne ko na nga xam ne lii nga xam ne ci lettre arab la rek waaye mën naa ko firi ci wolof lii nga xam ne moo ne ci yow muy nguur laata muy agsi ci yow dafa jóge woon ci loxo agsi ci yow te na nga xam ne yàgg dana jóge ci sooy loxo dem ci loxo keneen net mënu fi am li fi tareexe yaa ngi déggoo rek jàmm di fi am nekk loolu nag dénk naa la ko mu ne ma nag comme war fi dañuy wax naan mag ku dem mu dem ku déwul mu dem yow itam dénk naa la loolu waaye loolu kon seen ànd bi yéen ñaar wane na ne fi ngeen di jëm bokkut ak loolu sa loolu nit ñi war nañ ko wattandiku bu baax ndax man fu ma ko déggee damay naqari ndax am na ñoo xam ne dañuy utiliser loolu ngir bëgg a dimbale ni war bëgg a toroxal nit ndax yaakaar naa bu ma jumut bu dee ci yoonu murid 88 wala 93 ci laa gëj a dégg kilifa ku bokk ci yoonu murid muy joxe ndigal donte la sañ nañ ko nag ndax li tax ñu sañ ko bu leen neexoon ndax dama waxtu wane dama ko daa wax dama naan leen suñ kilifa yu baax yi kat di doomi Sëñ Tuubaa daana joxe ndigal te ñooñu gën foofu waaye nag dañ ci am ndigalu Sëñ Tuubaa loolu la Sëñ Saaliw daa wax sama kilifa dañ ci amoon ndigal man nag amoon ndigalu wax kon loolu ñoom seen mbirum bopp waaye 88 ci Cheikh Abdoul Ahad ak 93 ci Sëñ Moodu Mustafaa ak Fall bi ci laa ko gëj a dégg ba na gëne waaye waxtu ne dangay gis nit ñi ci seen wu yàq ku bëgg a faral nit bëgg a ne diw ci tarixa sàngam la bokk wala diw ci tarixa sàngam la bokk loolu wërta boole nit ñi li leen boole mooy ëpp la leen tàggale te loolu ñee seeni kilifa sax loolu dana di si ñoom te duñ mën a jug di ci wax kon loolu Sénégal gépp laa koy soññ nañ bàyyi jël mbirum tarixa du ko dugal ci biir dégg ñu ne diw am murid la wala diw ab tijaan la rek nga mere ko ngir loolu baaxut ndax jàpp naa ne ka nga topp danga ko topp ngir yaakaar ci moom mu defar la sa àdduna kon waroo ko mere ngir ne dafa bokk ci tarixa sangam loolu ak yàqutari lay jur leen ñaanal ci li ngeen yëngu yàlla suñ doom den gën a ñettal yoon yi muy gën a leer ci yéen ngeen xam ne yéen politiciens yëpp li ngeen seq mooy ku ne dama bëgg a defar Sénégal léegi li ñu daa tudde idéologie parti sax bëreetul léegi bu njëkk ñii dañuy nekk socialiste ñi nekk ay libéral waaye léegi sax daa mel ne loolu adduna xaw na ko weesu tuuti waaye li am solo rek mooy luñ xëccoo war nañuy fexe ba di jiite ñi jariñul Sénégal. kooku may Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké mooy rek kàddu yoonu murid Assane wax na yu bare ci li nga xam ne mooy màggal gi ni ñu ko war a doxalee discours yu am solo ren moo xam fu mën a doon ci ñi ko rencontré da nga yëg ni daal ku bëgg nu doxeenu réew mi nu jag daal mooy wax ci la nag wax ni daal nañu moytu di boole politique bi ak li nga xam ni moom mooy xon naa ko fan yee rek mooy bi gaa yi pelante gaa yooyu noonu jóge woon dëkk ba ñëw pelante daal ñoom ay sëti Sëñ Tuubaa lañ nangam daal di politique seen politique ñoom la doon xamal ni leen daal wax dëgg yàlla Tuubaa dafa am na muy doxee daa am ay réalité waaw waxoon naa leen ni leen kuy waxaat da ngaa war a taxaw ni man day politicien laa daal di wax sa waxi bopp waaye am na ñoo xam ne dañ naan man politicien laa di wane seenu njàmbaar waaw politicien laa di wane seenu njàmbaar bu fekkee wax nañ dara gaa yi attaqué leen ñun leen Sëñ Tuubaa ngeen attaqué waaw bu ñu waxee dara sa dëkk ba nga attaqué leen ñu ni dëkk bi nga bañ moo tax Sëñ Bassirou Abdou Khadre ne leen yéen a soobu si politique des fois ñu bëgg a ànd ak nit daan ci taalibe Sëñ Tuubaa la waaw mun leen yéen a soobu si politique jël leen seen responsable ngeen politique te génne Sëñ Tuubaa si politique bi dëkk bi du dëkk bu ñuy politiquer maanaam génne leen dëkk bi si politique bu fekkee da ngaa wax loo wërta wax Assane ñëw wax la ko delloo ko la nga koy wax waaye bu si dugal Sëñ Tuubaa ndax nit ki da ngay gis koo xam ne dafa ñàkk kersa ay nit ñu ñàkk kersa ko mu ni Sëñ Tuubaa dañ ñàkk kersa kon moom mi wax loolu moo saaga Sëñ Tuubaa te loolu jaaduwul kon nañ génne Sëñ Tuubaa si caaxaan yi ñu nekk génn ko si politique yi génn si dëkkam bi dem ko centre wu dem politique yi nag xeex loolu Sëñ Cheikh Thioro naan man képp ku ñëw dugg si langue gi pare naa pour jàmbaarloo ak yow ñu jàmbaarloo ñoo xam ne dañuy politique noonu la Sëñ Cheikh Thioro lu ne da koy dégg lu ne wax nañ ko giyeeg beeg lu ne lañ koy tuddee mais mosoo gis mu ni Sëñ Tuubaa ngeen di wax luñ ko sol rek maam ñu xam ne lii diis na si man ma diis gëm diis si moom da siy sant yàlla waaye du ne diis na si man naa ko sànni Sëñ Tuubaa loolu yëpp Sëñ Tuubaa la kon nañ leen di duma Sëñ Bass bu mu yem ci wax nañ leen di duma ñan ñii xamante ni boo leen waxee dara ñu jàllale ko wax ji Sëñ Tuubaa non sone bi ñu sànni la biteel bi mu ñëw nga mbas ko daal ko ba wax Sëñ Tuubaa doo ko capté nga téye ko nit lii bu mu àgg Sëñ Tuubaa waaw waaye yow nga ne Sëñ Tuubaa la jëm na dem nañ leen di duma ku ko fi defati danañ la duma parce que loolu du ay kii ndax ci élection yi biñ jub see élection yi
am na ci koo xam daa taxaw ñu ne ko lu tax jàppale woo ñoom Sonko mu ni bëgguñu sëñ Tuubaa. waaw ñooñu dañuy duma si leen boole. ah di leen di duma. waaw léegi nag fi mu xëy ba yàgg mu àndaat ak ñoom daal ni samay mbokk lañ. waaw moom bu dee ay mbokk yooyu ñoom ñoo xam mais sëñ Tuubaa daal ku si dugalati képp politicien bi taxaw di wax di si dugal sëñ Tuubaa. mais am na ci koo xam ne ku muy àndal danaan kii taalibe sëñ Tuubaa la moo tax ma ànd ak moom. yar rek duma rek man daal duma laa sant. non sëñ Bass moom du dumalu asal. ah bu dumalu wutul ñu duma rek buñ dumaa du si wax dara dara la si du wax. waaw parce que sax xam nga manque d'honnêteté weesuwut itam jëwriñ ñu fal ku nekk fal nañ koy jullit fal ku nekkul jullit fal ñëpp nga daan ni kii taalibe sëñ Tuubaa la moo tax ñu jàppale ko xam nga loolu jaaduwut ay ci alaaji Sëriñ Bassirou de maa ngi dégg nag gars yi ni tabaarkalla maanaam discours yi am solo gi mu am solo daf mel ñi ci gis seen bopp bari na waaw yu ci bari jëmale na ko ci jàmm jëmale na ko ci liggéey waaye rawatina nag artu